alayhi wasallam nee na Abu Talib mu ngi sol dàll yoo xam ne dàlli safara yoo xam ne yuuram a ngi xet ngir tàngaayu dàll yi waaye mbugalam ci tànk yi la yem li ko waral taxaw gi mu taxaw woon yonent bi waaye faw mu dëkk safara ndax nanguwul yonent gi nga xam ne moom la suñu borom yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi nga xamee ne ñaari at moo tee mu génn Makka di Madina beneen xew-xew bu yéeme xew mu di mi'raaj bi wala isra ak mi'raaj ñaar yëpp la boole isra bi moo di rañaan gi mu jóge Makka dem al baytul muqaddas ci guddi gi dellu si mu di xew-xew boo xam ne ulama yi am nañ ci ay wax yu xaw a wuute sayyidatuna Aïcha am na nu mu ko nettalee Muawiya ibn Abi Sufyan am na nu mu ko nettalee sayyidina al-Hasan al-Basri am na nu mu ko nettalee sayyidina Abdullah ibn Mas'ud am na nu mu ko nettalee Ummu Hani mi nga xam ne ci néegam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon am na nu mu ko nettalee Ummu Hani moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee naa nun gee maanaam julli guddi nu tëdd bi nu yeewoo mu ne nu dem naa baytul muqaddas dem naa asamaan dellu si ba am ci ulama yu ñenn ñoo xam ne dañ ko bëgg a tuddee ne gént la dañoo defee ne gént la waaw bàyyi leen rek même su kii su enregistré wu leen bàyyi leen rek ñu waxtaan lu mën a wan ne du gént bari na ndax bu fekkonte ne gént la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xëyee dem ca Kaaba ga wax ko waa Makka kon duñ ko weddi ndax gént moom ku ne mën na ko lu kii maanaam lu ne mën nañ koo gént bu leen ne woon dama koo gént kenn du ko weddi waaye Ummu Hani dafa ne bi nga xamee ne Muhammad xëy na salaatu wasalaam te fekk nettali na ma rañaan gi dama téye ci lafu mbubam ne ko bul dem di leen ko nettali muy indeeti fitna mu ne ko giñ naa ci ki ma yónni ci dëgg ne danaa leen ko nettali yonent bi àggee nettali ko waa Makka ñu gën koo defati kéemaan muy lu rëy fi ñoom ba nga xam ne am na ñu gëmoon dellu weddi murtad Abubakar biñ ko bëggee reetaan ne ko yow sa waa ji li muy wax ne def na ko nag moom da nee na dem na baytul muqaddas dellu si diggante boo xam ne daañu ko dox weer dem dox ko weer dellu si mu dox ko ci guddi gi mu ne yéen da ngeen koy waxal lu mu waxul ñu ne ko ma nga ne ca jàkka ja di wax ndax bu ko waxee da nga ko gëm mu ne waaw waaw ndax moo di man misaal xabaari asamaan ci diggante xef yi nu bët kon tey bu ma nettalee fekk baytul muqaddas danaa ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee moom la ñu gën a bari ci saxaaba yi niñ ko nettalee dafa ne dama doon nelaw ci mbestanum Kaaba gi Jibril ñëw yëngal ma tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma tëddaat mu dellu si yëngal ma ak tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma dellu tëddaat mu yëngal ma ak tànkam ma jóg diju mu jàpp ci sama loxo ci sama mbëgg nuy dox ba ma fekk jenn daaba ju weex tàll fasa ko ëpp moo ëpp mbaam mu sax ñaari laaf yoo xam ne ci wetu pooj yi la muy daaba ju rafet ba doy waar mu yéega ma ci daaba ji ba tey loolu wet dina ne du gént ndax gannaaw yëngal na kook tànkam ñetti yoon wu ci nekk dafa jóg di ju xool gisul dara ku nekk xam na ne yeewu ne kon waaye doomu aadama yi li leen di gën a jaaxal ci mbir yu mel noonu moo di adduna bii nu nekk liñ ciy gis moom la ñuy bëgg a def muy lépp war defee nu def fépp mu mel ne adduna ji alaxira mbiri xëy bu lépp nu def ko ne adduna ji maanaam li ñuy tuddee